kanam ci la senegal jël réseaux sociaux def ko xexu kay duñ ci wax lu bax duñ ci jangalé métier duñ ci jangalé luy jëmele nit kanam duñ ci jangalé luy jël avancer lo dëkk xulo xex tessenté deuxième mandat troisième mandat soko laalé aji def na ni ki massé wuna ki nangam na suba ngone guddé becc ka bu jeex enregistré sama jëkkeur néna ki giwin la ki ciagala ki fen la ki nangam la ñoon loolu moy seen vie jamono bi adina bi metti nit ñi développer ñom ñu ne bëggu ñu développer tessenté luñu bëgg jël réseaux sociaux yi jël dof yi nga xamné janguñu ca daara ya lañ ne ndax sénégal dañu motax nak légui koy wax rek dafa séré koy wax rek dafa séré may ma ñew dem dafa am kuma nekkon di wo dama waxate mom ba paré mu ne def may arsené ma ne ko arsené ma bu foko yobbu ak man xamanteni man isaay ni ma ngi balu di wote jam nga yo nga may arsené lo may arsené ni lo may naral ni may arsené deglu mama wax la deglu mama wax nga may wo deglu mama wax la li tax mané la nga wara bayyi réseaux sociaux yi dama né la jamono bi la la né sénégalais ka lañuy wër ñom jamono bi ka bu jeex dañuy wërat ban ka lañuy wëra jëli wat fim né wër nañu ka bu né laal nañu bu né jëm nañu Macky Sall ak Ousmane Sonko nañu xex nañ nangam Macky Sall xeyna néna len day len di bax Macky Sall xeyna néna day dem yonam amatu ñu pexé xeyati nañ songu peul fouté yé guinéyé buñ paré ci peul fouté songu maliyé ñom dal dañu tok amuñu ka lañuy bañ yow na nga fekk ñooñu yow bébéra sa nga dugg ci seen tuba yi la bu ma ko xamone ma ko def dugg ci seen tuba yi tok fa jonkan dinañ la doxot go xamné doto ko defati yow yaa ñëmé sénégalais man day sangone birim jigen man day sangone birim sama yaram yëpp mu ngi ñakk ci man day sangone birim bari na ci ay xarit bari na ci ay soppé bari na ci ay nit ndax sénégalais ñëpp bonuñu amna ñu bax ñi bax ñoo ëpp ñu bon ñi bax bir sénégal ñoo ëpp ñu bon ñi bari na ci ñu bax bari na ci ñu labir bari na ci ñu rafet xol waye wul ñemewuma len yow nak ngay am fit yow yaay jaay capable di jaay fit di jaay reuy fit fekk lu kenn musuta def fekk lu kenn musuta wax fekk lu kenn musuta ñeme nga ne yow ya koy ñeme taxaw di saga ay serign ba pare xey suba ne bal len ma pour bëgg sénégalais yépp andando ne la ñun bébéra sa bal nañ la da fay yomb téré day yomb torop luma la bëgg dama lay wax dëgg ni ko bëggé day yomb donc yow pour nga yombalal ko sa bop moy nga rar ci réseaux sociaux yi waye tank yaangi taxaw jakarlok sa kanam gi melni doma dabu dar sa beuti melni koni guñu loxoti nga jakarlok ñom nan len bal len ma duñ la bal wala buñ la balé duñ ko faté sénégalais da mëna fayé ko sénégalais day joté ak yow du joté ak yow ngeen dëkk ci benn kër ngeen di joté di joté nga tuddu hôpital muy joté ak yow nga tuddu hôpital muy joté ak yow ba nga dem ci bir bammel mu sulli la ta awul la ay téré duggal ko ci sa bir bammel bi di xaar ëlëk yomal qiyam yalla wër la duggal aljana mu xëc la ci kanamu yalla né la duggal ko safara soga am jamm non lañuy xéxé sénégalais non lañuy xéxé kon yow duggu nga ci ciow lo xamné pour nga genn ci pour nga genn ci du yomb genn bi nak moy nga rar réseaux sociaux yi so rarer une semaine deux semaines dinañ la faté sénégalais nak luñu bari histoire ñu gaawa faté lañ amul problème dina rar suñ la gisul dañ lay faté waye tank ñum lay gis duñ la faté man ma ngi ni presque 1 mois faté nañ ma ma ñëwaat ci réseaux sociaux yi rek du gatté mais yow dal nga ñu faté sénégalais yi ba leen ñi lay faté moy sama problème bebera sa dul sa ganne wu ci lima jote sa ganne ma sa ngale problème rek mais man xawma problème bi lan la man awma sa ganne wu ci man awma ak sénégalais ben problème dul sa ganne wu ci yow nga sénégalais ya nga dogu ama gaay problème kon bar problème nga am won ak sénégalais yow ko xuma la lol dama la né sénégalais yi suñ la gisé di la xol duñ la faté waye tank bo len raré gisunu la dañuy dem wuti wat lenen man dama lay yedd dila wax dila kelal sama problème ak sénégalais sa gannéw ci ndax sama problème ak sénégalais mo gëna sedd sa problème ak sénégalais ndax man fima sañu dugg di jakarlo ak sénégalais fima sañu dugg di jakarlo ak sénégalais yow sañu fa dugg man nima sénégalais di jakarlo ak sénégalais yow lan nga joté ak sénégalais sa gannéw ci li nga joté ak ñom ñoo mo gëna reey li ma joté ak ñom man wax ma lolou la joté mané lan nga joté ak sénégalais est ce que mën na la dama ne la kon buma ko laaj li nga joté ak ñom mo gëna reuy li ma joté ak ñom de goli waxuma la lol de mané yow lan nga joté ak sénégalais yi man lolou mo sama problème bi
papa may def am sénégalais problème papa may def am musma gis fi nga ko expliquer donc expliquer vi luma sa gat newu ci luma joté ak ñom luma joté ak ñom wa ma len togn kon mani way sa gawma sen serigne ma len togn way sa gawma sen serigne yow nak ya def lu ken def do len togné sa gat newu ci sa gemine gogu melni mad buñu xar dama bëgg xam rek sa gat newu ci ah ya ngi merde la ci rek ngay mer ana li nga len def defal xam nga sa buñu xam nga sa buñu la noxé man may genn kérok bañ la daké nga nan bayima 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 ah ya ngi fatélé gudé ma di daw xam nga ma genn non mané lan nga jott sénégalais lan do wax waxal li nga jott sénégalais lan la